làggi ba biñ ko dugalee Yeesu gis ngëmu ay xaritam amaana làggi ba da doon wut wérgu yaram da doon wut ñu faj ko waaye almasi bi Yeesu ni ko samay waay baal nañu la sa ay bàkkaar. xutbakat ya kilifa diine nit ñi fa nekkoon di warante ci seen biir xel naan kii mooy kan bay sosal yàlla ana ku mën a baale bàkkaar ku dul yàlla dong. lii la nit ñi wax lii la kilifa diine wax te mooy dëgg yàlla rek moo mën a baale bàkkaar loolu la kàddug yàlla wax. kon ñuy waxee noonu kuy sosal yàlla ana ku mën a baale bàkkaar yi ku dul yàlla. Yeesu ne leen lu tax ngeen di werante ci seen xel ma wax ne baal nañu la say bàkkaar wala ma ne jógal te dox lan moo ci gën a yomb. waaye xam leen lii la si almasi bi Yeesu teg mu ne waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu baale bàkkaar yi. Yeesu am na sañ-sañu baale bàkkaar yi yamul boo rek ci sañ-sañu mën a faj nit ñi mën a def ay kéemaan mën a soppi ndox bii niñ koy faral di waxee bokk na ci kéemaan bi gën a mag bi nit ñi di faral di wax ci moom yamul rek ci dekkil ay nit ñu dee waaye am na sañ-sañu baale bàkkaar yi ci baatinam Yeesu am na sañ-sañ boobu